أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه عليه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخديم بكني ندوي في دندن في جسني كم تجولايو كرفان دي رمضان يعني عم نيجي دسوقي مدي شوبي عندن تكو كعبد العزيز ميجي تقربي عني نجي دارجي يسني ممرين ياك بكمي تاينا كعبد العزيز نيو تيجي كشوم بوخمن تاني ni julit yi ñu koy lajati di walu lian lian nak ñu ko de wax ci wolof moy rebonté manam ñaari way dencenté wa manam couple ñu dem ba di rebonté kenn ku nek wax ay waat yo xamanteni ni ko sunu borom subhanahu wa ta'ala waxe nga xamanteni anam dal rebo te rebo nak dafa xawa doy war lolou ci digënté ay couple motax ñaari rafetal digënté baxna fofu nak dañ ci dérlo ci arxon mu kër yi nga xamanteni mom moy ndey téré yépp fa yi sunu bar yaxu tu nur abdul aziz adni bismillah rahman rahim alladhina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada ila anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadat billah إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تظهر أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن لعنة الله عليها إن كان من الصادقين فوفو عبد العزيز sunu borom subhanahu wa ta'ala mi ngi wax ci suratu an-nur ndax li waral aya bi wàcc ay bo gis dafa am sababu nuzul comme ni ahadisi am asbabu wurud lo gis rek dafa am contexte bi tax mu wàcc dafa am kuñ naan ci benn sahaba la boo xamante ni ci jamono yonte bi alayhi salatu wasalam ñu tudde ko hilal ibnu umayya mom dafa ñewon ci yent bi alayhi salatu wasalam tuumal soxna ni gis na ku nane sharik ibnu sahma ci kaw soxna yent bi ni ko ah lolay bu mu siiw ndax ginaaw mooy ñeenti seere dañ lay teg xadd bi mooy da nga tuuma da nga teg tuuma hilal continue noonu rek daal sama soxna daal gis naa ko muy njaaloo dama ko gis te daal di waat nag suñu borom subhanahu wa ta'ala xam naa ni lii ma gis jàpp naa yàlla dana caatu parce que maa ko gis te booba waaye bi nga xamante ni leexaan ba wàccagul maanaam rëbbonte ñaari way dencante yi rëbbonte te mu dangereux lool bokk na ci li gën a dangereux ci ay ci sëy mu toog taawlu ñeenti weer boo demee ci imam abdourahman al juzayri mi ngi koy nettali ci alfiqhul muqarana ala mazahib al arba mu daal di nag jàpp boppam téye boppam lu mat ñeenti weer ànd rek soxnaam mu yàlla wàcc nag aaye bii ma jàng sànq mooy ci sotu nur wala seen yar munaas wàcc wala nekk lam joxoda ilaan fa soxna léegi ñi nga xamante ni dañoo tuumaal seen soxna te amuñu seere lu seen bopp bu boobaa ñoom dañuy waat ñeenti waat waaw ni billahi maa ko gis billahi maa ko gis ci sama bët ndax loolu moom li naan maa ngi gis sama bët bakkan lay laaj muy ñeenti waat juróomeel ba mun bu fekkente ni fen naa yàlla na ma rëbbum yàlla dal rëbbum yàlla laanatullahi fekkente ni lii wax lu dëgg mu juróomeel ba
yalla na marubum yalla dal bu boba nak mom noppi nak ku jigen ke ci dess jigen ci tamit dam war def moy da fay wat ñenti wat dat ni billahi li sama borom keur bi wax du deug ñenti wat dat ni bu fekente ni fenna ghadaballahi merum yalla kele rubum yalla jigen ji merum yalla la'natullahi aghadaballahi yalna ma morom yalla dal bu fekente ni li sama borom ko wax deug la lolou moy rubunti xamanteni ce borom keur la fek dafa ni bis na la ngay ndialo bu boba nak ni koy interpréter ci borom xam xam yi li ñu tuddé al fuqaha manam les juridi ci ay wax ndax julit dafa ay ñu xam seen diiné hypothèse yépp ñu jox la nga Abdul Aziz ko defé ndax ki ñu yalla bëlé ñu tibbi ali sallallahu alayhi wasallam kon ci julit top ko farata la mais ko lu ñu tibbi ali sallallahu alayhi da ngay jobaré wu rek nak ah da ngay jobaré wu ndax ñaari amna ben texte usuli buñ nan yunkaru al muttafaq alayhi wa la yunkaru al mukhtalaf fihi lepp lu ñu borom xam xam yépp dëppoo ni baaxul bu boobaa dañ koy bañ baaxul waaye bu ñu ñëwee waaw ñu ngi diit yaay tànn kële ci gën a juuf ndax moo tax ñaari texte yi dañ ko di contextualiser ci jamono ji loolu nag am na ci benn borom xam-xam bi ñu naan Mohamed Saadi ci gëstukat yu mag yi la bind benn téere bi ñu naan ahkamu nasab fi fiqhil islami wax na ci lu bari ci masahib yépp nag imam masahabu zahiri wax na ci yu bari ci mboolem delluwaay yi ci téere yi wax nañ ci yu bare bari ci loola bu dee ci xanaabile yi xam nga ahmad ibnu hanbal bokkut ak xanaabile yi maanaam ngir ak borom ngir mi bokkuñu ngir école la waaw pensée la waaw école la boo xam te ne ay tàng mi bari ñoo ko seq moom naan ngir moo kon bu ñu nee xanaabile école la ay tàngam ñoo ko seq ñoom dañuy daal leeral lan mooy leeraan mooy rëbbonte mooy nga tuumaal sa soxna njaalo bu boobaa bu fekkente ni bëgg nga ñu bañ laa duma 80 coup ndax bu fekkente ni nanguwoo waat dañuy dóor juróomit fukki yar ah fenaa nii na njaltitan waaw ñi nga xam ne dañuy tuumaal nit gor ñi te indi ñu ay preuve ñu leen dóor 80 coup xanaa bi yi daal di dëppoor ci ni bu fekkente ni indi woo tegtal bu leer bu boobaa dañ lay dóor wala sax nga bañ doon ja bu boobaa nag soxna sa am na àq ci ne indi preuve boo la ñu duumoo ko 80 coup xanaa bi lay imamu Shafi'i maanaam waa ngërëm école Shafi'i dañu ni maanaam rëbbonte daal mooy sa soxna ëmb ngay ëmb bi du ma bàyyeem maanaam juróom ëmb bi sababul ci man wala mu am doom nga ne ko doom mën la doom jii du sama doom ngir imamu Shafi'i nee na bu boobaa boo xamee ni doom ji du sa doom ba pare waxoo ko def nga lu ñaaw lu ñu bañ ndax doom kenn waru koo askanee ku ñu bàyyeem du sa soxna defee loolu nga xam doom ji ëmb bi du sa ëmb ngiru Shafi'i nee nañu na nga ko gaaw wax waaw ni ëmb bi du sa ëmb waaw bul xaar dara ndax doom kenn waru koo askanee ci ku ñu bàyyeem boo demee ci ñi nga xamante ni mooy ahnaaf yi Abu Hanifata maanaam ngiru Abu Hanifata ñoom dañu ni lee àndaal rëbbonte mooy nga ne doom ji du sama doom wala ëmb bi sabu bàyyikul ci man
lolou mo gëna dëgër ñaan sama soxna dafa ñalo bo ñëwé nak ci imam malik imam dari hijra mo dafa indi ñetti hypothèse moy rebonté moy nga ni gis na sama soxna ci sama bëtt mu ñalo bu boba da ñaan la ci lian wat wat ñenti wat juromel da nga ni suma fekkante ni felna rubbum yalla yalla na ma dal soxna ci wat ñenti wat bu fekkante ni wax nga deug merum yalla yalla na wacc sama kaw mu juromel wat waaw mu ni bobu bu jëk ba ñaarel ba mu ëmb ñu ko ëmb bi bayiko ci man ñettel ba nak ngay nga tuumal ko ngialo te gisoko baño ëpp baño dom bu boba dañ ni lian du am boba dañ lay duma ci ngeeru imam malik legi nga di continuer ñun kon lay lan moy lian borom xam xam ñu wuté nañ ci ku demé ni shafi'i ma ku demé ni imam manam shafi'i ak hanabilé yi dañ ni lian dal moy wat wat la ngay wat ñent wat juromel ba nga ni limay wax bu dul deug yalla ma rubbum yalla dal bu dul jigen mun yalla ma merum yalla dal non sirah bi dafa am solo manam li nan formulation bi dafa am solo ndax l'islam yeb ay tek la ñu continue bu de nak ahnafi man abu hanifata ak shafi'i dafa ni la andal sere la bo xamne ay wat da koy deugal budé ci ngir zahiri az-zahiriya bi nga xamanteni daoud ibn ali az-zahiri moko sos tay ibn al-hakim bokku ci mune moy nga tuuma sa soxna ndialo tuuma sa soxna ndialo wa bu bari ni ya ko gis alhamdullilah leer bu boba li handi dadi taxaw legi ñun nak lay kon lan moy att bi borom xam xam ni dadi ni il faut dem ni dabo dem ci zahiri ci al muhalla ci khajib fukel bi leral na ci lu bare bare ci chapitre 1947 bare ci chapitre bobu muni mbolem fuqaha yi d'accord nañu ci ni y compris imam malik abu hanifata hanbal lays awza'i d'accord nañ ci ni bu wat wato xasse am rek ku goor ki bi waté ku jigen ki wat sey ba tass na mom te do ci meuna andak moko ci aduna waaw mom do ci meuna andak ti moko ci aduna waaw mom sey bu tass la rupture la pour toujours jeexna dañu haramante do ci andak moko ci aduna imam ahnafi abu hanifa ñu mu andal daal ni dedit ah bu fekkente ni waato nañu ba pare ku goor ko daal ni ma fen bu woowa dañ ko jël katare ku man nañu takkat sey bi wala muy dama juumon bu boba dañ koy had bi dañ koy door katare ak man xam dañ koy duma ba pare ñu mëna continuer abu hanifata leral na lool ñu continuer ci sen démarche yo Abdel Aziz ci atté bi nga xamni dañ ni do ci manand ci kon légui kan lan moy ressort manam bu démé ci mazhabu ahli bayt ñun dañ ni atté bi moy mazhabu ahli bayt moy atté bi moy pour que mu wir ni sey bi tas na faw atté ka ci sharia ñom ñaar ñepp ñew ci mom ba waato ba paré mu ya di koy tas ci ndigeelam ci lay do ko am ci lay do ko tas day am ay séré ñu tas ko waye ya ci dis yépp dañ ni day ay séré wala mboro man nako fekke waye bu dé ci magal ëll bet dañ ni dañ ñew ci atté kat bi mo am séré ñu wax ñom ñepp atté kat bi moy tas sey ba mo am valide mo am manam aura wala mo am prérogative pour tasser bon
Abu Hanifa ta wax na lu nemel ak sen mazhab dafa ni buñu wato ba paré légui dañ koy diñu diñu diglu dañ atakat ba waaw bu atakat ba tété ci bi rek téy bi tasna waye bu dé ñu lepp ci borom xam ko dañ buñu wato ba nopi rek sey ba tasna imam cheikh daal ni sax ñom ñay ñep buñu wato bu bëri waté ba nopi rek sey bi tasna pour toujours sey bu bëri waté ba nopi bu rek buntu ba paré bu gurgi du nopi rek sey bi tasna pour toujours. Parce que faut que ayu diggu nañ ci jigen drobbu ndax jigen bu tuuma len borom keureum niko gis na ko bu ndialo dañ nan ko indi ñent séré bu amul ñent séré dañ ko dul 80 coup mu ko jigen la gis ke sharia nu mel bu diko gor dañ ko wata way bu diko jigen la bu ne tuuma borom keureum ni gis na ko mu ndialo bu boba dañ nan ko indi ñent séré bu amul ñent séré ay gor ay gour ñu gis ko gisendo ko ci yenn sa dañu dur ko jigen ko quoi waye budé ko gor bu ko waxé dañ la ko watal kon gis nga dañu wuté légui nak ñu ni kon lan moy resoru dom ji ibn hazm dadi ni resoru dom ji mo mu ngi nekk ci ni bu fekente ni abdul aziz ci soxla ci bi mu ëmbé ci la wax ni ko ëmb bi bayé ko ci man bu boba dom je du don lu baye waye nak lañuy wax ba dom je juddu jeexna waxe bu juddu mom lay don lay don lu baye tax ñu ko foko tek mu ñu yentu bi quraali sallallahu alayhi wasallam al waladu li fahib al firasi manam dom ka tak nday je mom mom dom je bu xasi bu juddu jeexna dañ ko baye la baye ibn al hasan al andalusi waaw dati nak man lañu rebonté man lañu rebonté waye nak rebonté bobu concerné wul dom ja mom mok bayam dañuy donnante comme ni ñu donnante mok ndayam waye rebonté bi la ñu ñaar lay la concerné waaw ibn al-qayyim borom xam xam ba mok bobu dati ni bu fekkante ni jigéen dafa ëmb ba nopi jëkër ji gis ko ci ginnaw ëmb bi mu ndialo bu ñu rebonté concerné wul dom ja da fekk na ëmb ba soso ba paré dom ji bu fegné yoonu day doon bayam ibn al-qayyim ya ñu continue ba tay ci mbirum dom ji imam malik ana mazhab maliki ak mazhab hanafi ana manam ahnafi ahmad ibn hanbal ñu andal dañ ni bu dom ji juddu fatu tribunte amu bu dom ji juddu faatu legi dom je amna askan iqrar la legi dom je mom amna bay ndax manam faatu ga iqrar la ci yere ni ki baye bu faatu rek mom shafi'i dadi wax ak abu hanifata ñaari mazhab yo dadi ni didit même bu dom ji juddo faatu wala mu nek morne dañ koy continuer buñ ko waré bayilé dom ja ñu bayilé ko buñ ko wota bayilé dom diñ ko bayilé mazhabu ahli albayt dadi ni dom ja niñ koy bayilé bay wal limi do no bayam moy bayam lank ni du doma bañu rubunte ba paré gannaaw gu mu genna ci dadi ni sama doma bu mu wa dañ ni dom ji moy don lu bayam way bay bi don dom ja mazhabu ahli albayt ah dañ ni bu fekkante ni baye ba lank ni dom ji ba rebonté ndaye ma nopi gannaaw ba nak gannaaw ba muni ay li yeen sama doma bu boba dañ nan dom ja moy don lu baye way baye ba don dom ji ni lutax ñun dañuy ragal bayam gis intérêt ci domam gis intérêt ci xalé ba dal ni sama doma ha gis intérêt ci xalé ba ni sama doma waye lu bari ci fuqaha yi li ëpp dañ ni dom joju moy do ni ñaaru pire ndayam lay don nak wa kër ndayam waye du don nu bayam ak wa kër bayam waaw waye mazhab ahli bayt mom dafa ni don bu fekkante ni bayam rek lu yenter na ko gannaaw ka ag nañ ci seen ci démarche yi ñu nit wara reconnaître domam bu sori feñu jam bu dom ji feñu jam rek dañ ni gap bi ci gëna soy ndax jigeen dere ci gisinam ginaaw bu amé dom dara ja ci top
40 jours moy mag moy limite bi ñu ni fexel ba 40 jours yi bu ko di ëpp bu mo bari nga ma ni firndel ni doom ci sa doom la wala du sa doom waye bu ko xasi bop jeex de nga woron xoy ko xasi bop jeex waaw pour nga nang ko wala nga lank ko bu bopé 40 jours bu mo bari selo nak ndax al islam salihun likulli makan wa zaman waaw selo nak ci al urf ndax bo demé ci qawaid al fiqh da fay waxne al aada muhakkama ni nan aada ke dekk bu nek la ci aada l'islam da koy tenir compte bu ko sharia bañu waaw ata yoy ju ci baat ko yëkëti ci atekat bi daldi xol nak daldi tracer ni kat fi kon mënañu bay 2 mois wala mënañu bay 3 mois légi fi 3 mois nak bu fi waxul dara léni bu ko bëggé ni dé fekk na dom ji saxul saxna ba paré nañu dom bu xasse ba bay bi né nangu ni wa sama domam la même bu né du domam du té ni dom kon is nga borom xam xasi ni ñu yaato taxut té ñu bayyi xel ni dom ag nañ ci bani sax ci imam maliki dafa ni bu fekkati ni gis nga ko wala nga tuumal ko nga wara wat wat gu len bu boba bu andete ak mom bu xekate mom dara mo xam préalable mo xam rapport sexuel mo xam yoru bir la mo xam lo wara tudde bané waye nak bu de ci ibn hasan bi bu wolen fekente ni lolu amna te wato gu len wala manam sey bi kegul manam demo gu len ci wat bu boba dara nekku ci ñen nga and ak mom fekk na nga gis nga ko ba paré ni procédure yi jéxagul waaw ag nañ ci ban ni procédure yi bu jéxagul kenn faatu ci jéxna dañ koy légui bu dé jigéen ji da faatu bu ngi ko don bu dé bu ngi da faatu jigéen ji ko don waaw bu procédure bu jéxagul rek légui l'islam du ko valider comme bu nekk ci procédure rebonté bu jéxagul kenn faatu ci jéxna fa lay yam waaw kenn ku faatu ko ci nek sama ndari don bu dom ci tam day don ñoom ñaan ñep gis nga sharia kon yalla ñu yéré mësul ci rebbunte motax nak sharia jangale yent bi hadisam jangale ko ni képp kenn ku rebbunte imam ba wala qadi ba wala kay atté na len war xamni len yene gi taxaw ci sen kanam bu borom waaw motax ibn hazm neena même ñu bokul diiné sax dañuy rebbunte nga am soxla te bokul diiné neena mo xam yahud mo xam chrétien la bu ci don rek de repont day jaar mo xam gor la mo xam jam la waye nak amna ci yeneen mazhab yo xam dañu dañuy ni bu de ab jam ba yandi am la andu jam bu de ab yefer la bu ci am waaw yep man ay gor dal ñoo mëna rebonté waye ibn hasan dañuy ñu mënta rebonté dal moy nga am soxna te wiru lu am wiru di xel bu boba boko tuumalé yow dañ lay duma bu de goné waaw nga xam ni mesureugul boko tuumalé dañ lay duma waaw ibn hasan ne bu de goné boko tuumalé dañ lay duma kën diko validé budé ku xalam dem nga am soxna ku xalam dem nga bëgg ko tuumal ndax ñoo Bakar suñu borom teggu leen ko dañ leen ko teggil ndax ki majeur gul ki xalam dafa dem bu boba bu yow bu bon kërëm bo ñëw ne gis na ko muy ndiaro bu boba yow lañuy duma li ci jub ci nak suñu borom subhanahu wa ta'ala li ci dëng ñu xamni ci matu doomu adamu sallallahu alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh.